أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi gannaaw buñ sant yàlla julli ci sangu-sangu yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw buñ leen jàngale woon lenn ci ruuhul adab suñu rakk bëgg bàyyi continuer ko wana ma ne jeex na sàkku ci ñun ibnul baaba bi ala alawi waaye nag su ma sañoon leçon yi téere yi nga xam ne man maa koy jàngale man maa ko topp ba téere bi jeex waaw loolu moom bëgg naa ko te fas yéene nañu ànd ak yéen ci loolu insha allah borom téere bi nee na bismillahi sos na ma sama ak sama jëf yëpp turu yàlla arrahmaan yàlla muy xewlal képp ko sopp àdduna arrahim yàlla muy xewlal képp ko sopp àllaaxira wa sallallahu wa salla yàlla julli allahu yàlla ala sayyidina seen sang bi muhammadin muhammad wa sallim te mu musal ko te mu jàmmal ko ñeneen ñi di firi ne wa sallim te mu sëlmal ci moom waaye julli yàlla ci sallallahu alayhi wa sallam muhammadu sëlmal lu gis yàlla tey ji borom téere bii nag am na ñu koy waxoo Yaarab ibnu Saahil ñi ne papaam dafa dem ba am 75 ans mënta am doom ñeneen ñi ne juróom-ñaar fukki at amul doom mu dem ci ñaari wuli yu tudd al arab sàkku ci ñoom ñaan pour yàlla may ko doom yàlla may ko doom tuddee ko Araba yi ibnu Saahil mu gën a siiwee ci ibnul baaba al alawi moo ñu dimbalee bindal ñu téere bii ci fiqhu tariqatu tijaaniya jàngal nañu kan mooy seexu tijaan ak lan mooy tariqaam li tariqa yu bëgg ak lim bañ lépp mu ngi ci téere bi insha allah bu ngi ñu dégloo ñu ànd jégéen qaala ibnul baaba ala alawiyu nasabahu maxribiyu malikiyu mashabahu alhamdu li jaahilil awliyaa warasatul kumulil anbiyaa mu ne qaala wax na ibnul baaba doomu baaba ala alawi ko jug alawi yu nasabuhu askanam al maxribi ko jug maxribi yi la waaye nag mashabuhu ngiram al malik yu ko jug malik la ngiram moom ci ko jug imaamul malik ne mooy ci ngiru malik la nekk mu ne alhamdu maa ngi sant nag lil jaahili ñaal yàlla muy aji def waaye làq na ci alhamdulillahi maa ngi sant yàlla yàlla mi nga xam ne jaahilil awliyaa yi moo def wulli yàlla yi warasatun ñi woy donn anbiyaa aw yonanti alkumuli ñu la woy mat dafay xaddam mooy ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def yonant yi dégg nga wulli yàlla yi ñi donn yonant yi te alxulamaa warasatul anbiyaa yi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashara anbiyaa yi laa nuurisu ñun mboolem yonent yi kenn duñu donn kon du ñan donn ci alal waaye dañ leen donn ci xam-xam wal jaahili yàlla mi aji def annabi yonent sallallahu alayhi wa sallam xeeral anbiyaa yi mu gën ci yonent yi te loolu ba koy gaa yi laam-laamee ñenn ñi ni sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa tafaddaluunii bu leen ma gën a lante xalaa yunusa bun matti ci yunusa bun matti tax ñenn ña ne kon yun sallallahu alayhi wa sallam gënoon mboolem yonent yi konoon du wax loolu bàyyi bind ci nujuumul hudaa fii kawni nabiyyuna afdalu man daa ilallaahi wahda indi na ca màndarga yu tekk la ne yun sallallahu alayhi wa sallam mu gën mboolem yonent yi mu ne wa seyxnaa suñ sëriñ ba ahmad mu dina mu Seex Tijaan radiyallaahu anhu xayral awliyaa yi moo gën ci mboolem wulli yàlla yi loo mu lam-laami moo tax si Ibrahim nee na bii Seex Tijaan ñëwee kullu faalin saarat najlan min tihaamin aw yamaanin kullu sirin fil baraaya ma doo siru liwaayi loolu leer na borom téere bi nee na am daan sant nag ya duumu dana taxoo bi dawaa mi neam bi taxoo xiwal xalal xalaa'iq ci mbindee fi wa kullu muslim ak képp ku jullit summa gannaaw ga xalal faatihin tukkee ci aji hubbee maa lépp loo xam ne xuli xaatijoon nañ ko gannaaw ga nag ñu ngi ñaan salaatullaahi wàcc ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ubbee lépp lu tëju woon wa man mooy ka nga xam ne xutima mootale na fii ci moom man ña nga xam ne xat sabaqaa jiitu woon nañ mooy xaatimul anbiyaa yi wa imaamul mursaliin
mu ne aska salaatin gën gaa sell ci julli nag wa salaamin ak mucc wa ala ashaabihi ak saabaam wa ali ak ñoñam sawil ala ñi boromi kawe mu ne yàlla yàlla julli ci yonent bi salaam ak saabaam ak ñoñam ñi nga xam ñu kawe la mu ne wa baax du gannaaw buñ sante yàlla nag ba pare fa say xona tijaani sa tijaan ñii awraadahu wirdaamu munqisatul aji xatale jaani ñi aji koñ mu ne sa tijaan nag gannaaw bu sante yàlla dañuy julli ci yonent sa tijaan bi nga xam ne tariqam bi wala awraatam yi day xatali képp koo xam ne tooñkat la jaani mooy firi tooñkat moo tax toujours ngay dégg ci bàyyi mu ne asa xaqul jaani mu ne waa ji di wax ak yéen Ibrahima Ñas ku xeebu la waaye ku mën a tooñ la imaam Asar radiyallahu anhu nee na dem na Màkka di wax ak benn waaye ba waaye dugg moom ci bayti bàyyi ne ko imaam ne ko yow loo xam ci bayti bàyyi mu ne am na fu ma dégg bàyyi di wax ba ne asa raxu sax dégg nga waa ji wax ak yéen mooy ko yëkkati ko mbir imaam Asar ne ko déet bàyyi ko loolu bàyyi di mos yëkkati boppam yéen su laasan jàngal nañu ne képp ko suufeelu yàlla yëkkati la waaye kawe kaw la yàlla daaneel la ndëm kon mu ne ko demoon na seetlu rek waaye bàyyi na xaqirul jaani la wax dégg nga xaqirul jaani nag jaani danay firi léeg-léeg ci luxa wittikatu meññant kon ñu déggee ko noonu mu ne waxaa nga jàppal na nas man noose boo xam ne yekk si fu dana wuñ alxaqiqa dëgg-dëgg mooy na nga jàpp sama noose bii muy noose boo xam ne day wuñ xaqiqa fii wirdi hii ci wir daawi laa si ba dafañ taxoo li tariqa ci bii yoon li tariqa mooy mu ne wir daw laa si wii mu bëgg laa jàngal dégg nga lim la bëgg a uññil mu ne ci dëgg-dëgg mooy wir daw laa si bu tariqa tijaan bi mu ne jaxal na yàlla def nañu ilaa yàlla nañu def ilaahu naa borom suñu min ahliha ñi bokk ci ñooñ tariqa bi amin bi jaay ci daraja mun siya aji sosam wa jaay ak daraja fadila nga dërëm bi mu ne yàlla def loolu ci darajaay ki sos tariqa bi mu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi ñes bañ koy laajte faydu fu mu jógee mu ne wa salikal faydu min rabbihi wa man sa'ahu haqiqatul mustafa jaa ama lahib kon mbir yëpp ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lay balle way jaay fadila ak darajaay ngëneelam gi nag mooy Seex Tijaan radiyallahu anhu laaj nañ ko ne ko ngëneel li ci salaatul faatiha wala ci yow la mu ne nii fa lillahi alhamdu affaire bi ci man la maa ngi sant yàlla mu ne nag lama salak bu ma sóoboo maslaka tanqiq sóobuwaayu dëgg-dëgg wala lama nga xaddam ne léegi nga lama salak bu ma sóoboo fii ci moom maslaka tanqiq sóobuwaayu dëgg-dëgg wa asraktu leer na du jot tariix lëndam ak yoon yi mu ne ba ma sóoboo sóobu dëgg-dëgg gi lëndam ak yoonu yëpp leer na nañ ñeexal ma sàmmaytuhu laa tuddee nag téere bii bi mun yetil murid mooy namu taalibe aqsil wirdi jàpp wirde wi seex naa def asadiidu ko aji jubal mu ne nag naagu laa ko tuddee mun yetul murid mooy namu taalibe saraa téere bi nag mooy buqyatul mustafid waaye téere ibnul baaba al alawi téere bi dëgg tur bi mun yetul murid la tudd waaye ibnul baaba lay gën a siiwee foofu baax na yal na yàlla defal ñu tawfiq taysiir dafa ñu yokku di ci zaahir baatin ci barke Seex Ibrahima radiyallaahu anhu commencé nañ ko ci bismillaahi rahmaani rahiim yàlla nañ ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin yéen a ngi ci àndoon ak seen mbokk ci yàlla jàmm xeebu Mohamed Diop ñu gën ko gën a siiwee ci Tuubaay fii ci gën a jóge asalaamaaleykum wa rahmatullah